asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi baaxoo di seetaan Xel gi TV ñu dalal leen jàmm ci xibaaru campagne yi Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly la ñu àndaloon ci tournée yi nga xamante ni mi ngi ko doon amal ci diwaanu Touba Mbacké ak li ko wër ñeel jëmale ci campagne yi nga xamante ne moom la ñu tuddee élection goxaat ñu jaar nag fu bare fi nga xamante ne moom moo di fële ca Mbacké Bawol seeti woon fekk nga xam te moom moo di Serigne Fallou Fall nag di leeru Serigne Modou Mbenda Fall Serigne bi daal di am ak moom jotaay bu yaatoo waaye ginnaaw ba ñu fa jógee tamit dem nañ fi nga xam te moom moo di kër maam Saliou Fall Serigne bi daal di fay dem tamit daal di fay sàkku ay ñaan waxtaan ak moom saafonte tamit ak mbokki taalibe ya ñu fa fekk ba ñu fa jógee tamit nag ñëw nañ fi nga xamante moom moo di kër Serigne Cheikh Lo Ngabou nag moom tamit di wëllëre Serigne bi moom tamit ñu daal di toog waxtaan bu am solo bu yaatoo ginnaaw ba ñu fa jógee nag la ñu daal di jàll fi nga xamante ne moom moo di kër Serigne Hamza mu Serigne Abdoul Ahad Mbacké waaye dem nañu fi nga xamante ne moom moo di pof di nemmeeku xalifa bi nga xamante ne moom moo di Serigne Axma Mbacké mi nga xamante ne moom mooy leeru Serigne Modou Xarim Mbacké fële ca pof di ba ñu fa jógee tamit dem nañu fi nga xamante ne moom moo di Mbadianeen daal di fay amal nag jotaay bu yaatoo ci loolu ñu tuddee ay café waaye ba ñu jógee fi nga xamante ne moom moo di Mbadianeen tamit dem nañu fi nga xamante ne moom moo di daralu kër kàbb Serigne bi daal di fay dem nag waxtaan ak éleveurs yi fa nekk waaye daal di leen wax ne tamit xam naa bu baax a baax jafe-jafe yi ngeen di dund bi ñu fa jógee tamit dem nañu fi nga xamante ne moom moo di gaaraasu taximaan yi nekk fii ci ancien garage mooy gaaraasu taxi yi nga xamante ne ñoo nekk jannatu ginnaaw bi lañ dem fi nga xamante ne moom moo di gasama nag nekk ci wetu Daaru Rahman foofee fépp sëriñ bi jaar na fa nemmeeku mbokki taalibe fa nekk waaye dem nañu fi nga xamante ne tamit moom moo di Daaru Minam 2 tamit ñu dem fa amal fa ak café muy marché Mame Binta foofee tamit bi fa sëriñ bi demee nemmeeku mbokki taalibe fa nekk waaye nemmeeku ñi nga xamante ne moom la ñu àndal ginnaaw bi la ñu delluwaat fi nga xamante ni moom moo di xayra waaye dem nañu tamit fi nga xamante ni moom moo di Daaru Njaay dem nañu aussi tamit fi nga xamante ni moom moo di gaar ba amal fa ay café yu am solo waaye dem nañu tamit fi nga xamante delluwaat nañu fi nga xamante ni moom moo di xayra ci wetu kër Serigne Jili moom Serigne Modou Boussa Dieng ginnaaw bi nag la ñu ñëw fi nga xamante ne moom moo di Ngiraaneen su bàkk bi daal ñu faram fàcce leen ko ba mu gën a leer woon ci bopp xibaar yi fi ñu koy dooree nag mooy fële ca Mbacké Bawol ci fi nga xamante ne fa la mbokki taalibe yi mbokki Baay Faal yi nekk di fa liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul waaye lépp tamit ci seen ndigalu xalifa bi nga xamante ne moom moo di xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall muy Serigne Modou Mbenda Fall ñu àndoon nag ak Serigne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly honorable député mu demoon nemmee ko ci ki nga xamante ne moom moo di Serigne Fallou Fall di doomu Serigne Modou Mbenda Fall xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall ñu teewlu ko ci micro Serigne Mahmadan Saliou. bi ñuy wër ba waxtu julli jot fekk Serigne Mountakha mi may xaar ndax dañoo waroon a gisee balaa julli ji ba may àgg sax fekk dem na sëñ Cheikh say ni woon naa ñu julli see moom ma dem julli ak sëñ Cheikh waxtaan ak moom ma waroon di siwaat far xam nga rek jamono ji te comme waroon naa ba dese fii te ak suñu fu woon moo tax tey ma xëyaat ni naa ñëw tey àggale ko loolu mooy samay tànk waaw ngeen ñaanal ma taxal ma njabootu maam sax gépp benn lañ si man rawat nag yéen nga xamante ni nag dañ maa féet lay yéen waa ko sama benn waaw loolu rek moo tax tànk yi dama jóge Touba rek pour ñëw fii mu fi jógaat dama delluwaat si yitte yi waaw sa dex mi tamit moom jàpp si lool waaw ndax xam nga moom lu baax da ngay fàttali nit ki li dana def dara sax baggee sañu doog a xam ne li mu def lu mu doon waaw waaye bi ma ko waxee ne ko julli gi moo taxoon te xam nga comme sëñ Mountakha joxe na ndigal mun wane ñàkk bañ a wéyee ndigal boobu nag xalaatuñ ko sax si àddina waaw moo tax bi mu desee fii rek may naa daw ñëwaat fi far yàlla dogal àjjuma jee kii bi nga xëyee nag ma ne ko nan dem ma siyaare foofu ñu ñaanal ma ndax yéen ku nga ñaanal mu am ndax li ne si yéen du yéen maam Seex la li ñu si ñun sëñ Tuubaa la te ñoom ñaar benn lan waaw te yéen suñu magi taalibe bi loolee nag di kaddu yu am solo bàyyi ko ci ki nga xamante moom moo di Serigne Fallou Fall waaye tamit di kaddu yu am solo bàyyi ko ci ki nga xamante ni moom moo di Serigne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly mu nekk kaddu yu am solo ginnaaw bi nag bi ñu fa jógee dem nañ fi nga xamante ni moom moo di kër maam Saliou Fall bi ñu fa demee Serigne bi amal na fa jotaay bu yaatu ñu teewlu ko ci micro Serigne Mahmadan Saliou. fii moom yaakaar naa li mooy sama ñaareel bi yoon jamono yi si ginnaaw bi yàlla dogal li muy dogal ñëwoon naa fi muy ba fi soxna si wàññi ko ñëw jaale si woon ànd ak maam Jaara waaw loolu nag day lu ñu war ndax dañoo xam sa taxawaay soxna Awa mi tamit ci mbir mi ñu yëngu
sama benn xarit sama mag muy sëñ Babacar Mbacke woo ma téléphone ni ma man kat dama am si yéene maa ngi Kaolack waaye comme yaa ngi foofu te gis naa fa ay jàmbaar yoo xam ne boo ànd ak ñoom dana yombal maanaam li nga bëgg nga am ko dinaa la boole ak ñoom ma woo ko fekk ba mu nekk sowu man ma ko da ngay bàyyi ba ma ñëw Touba ñu ànd dem ci sëriñ bi bu ko defee mu ñaanal la ñoom ñu mën a nag doog a sóobu si liggéey bi laaj ndigal ndax xam nga nit moom li muy def lu nekk da ngay laaj ndigal ba am ko si tànk tey nag suñu tànk mooy tànk ñëw siyaare la ci li ñuy wut si yàlla may ñu si ndam ndax li ñuy wuti moom mooy conseil département bi pour gën a mën a liggéey Serigne Touba ci département bi di gën Touba ak Mbacké. dégg ngeen kàddu yi am solo yi nga xamante ne bàyyikoo na ci ki nga xamante moom moo di Serigne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly mu yëkkati kàddu yu am solo jëmale ko ci nga xamante ne moom moo di Mame Saliou Fall waaye dégg ngeen tamit ku baax ku tedd ki kàddu yu am solo yi nga xamante yëkkati na ko jëmale ko ci ki nga xamante moom moo di Serigne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly honorable député ginnaaw ba ñu fa jógee nag dem nañ fi nga xamante ne moom moo di kër Serigne Cheikh Lo Ngabou ñu teewlu ko ci micro Serigne Mahmoudane Saliou. sama mbokk yi maa ngi leen di nuyu ñi ma fekk ñëpp di jiital nuyoo bi nag ci ki nga xam mooy kilifa kër gi di Serigne Cheikh Mbacké Lo mi nga xamante ne suñu wëlre la démb tey doog a ñëw tey dama ñëkk sama tànk rek comme ni ma ko doon def ci kilifay diine yi ma ne kat dinaa ñëw fii siyaaru fi sàkku si ñaan ndax xam naa leen ne si kër gi bi may ñëw nag comme ni nga ko limee si délégation bi mais ñu tudd si soxna May mii nga xamante ni moom si boppam ku ne xam na lim doon ci kër gi depuis démb ba léegi ñu siy wax ma ne ko boo xëyee na nga ñëw ñu ànd dem ndax ni may wute nii noonu ngay wute ndax ñoo bokk nekk si biir liste bi te kër goo sa kër la yàlla dogal soxna Ndeye Seck mi moom mu organiser rek woo jigéen ñi ñu déglu ni ñu xam ne moom la ñu war a waxtaan ak ñoom ngir ñu mën a gën a comprendre lan mooy conseil département bi comprendre fi nga xam fa lañ jëm ak projet yi ñu am pour Touba. dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne sang bu tedd bi yëkkati na ko jëmale ko ci Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly mu nekk kàddu yu am solo waaye dégg ngeen tamit kàddu yi nga xam ne honorable député Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly yëkkati na ko jëmale ko ci nga xamante ne moom moo di ku tedd kii di Serigne Cheikh Lo Ngabou ginnaaw bi nga xamante ne jóge nañ fa nag dem nañ fi nga xamante ne moom moo di kër Serigne Hamsatou Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñu teewlu ko ci micro Serigne Mahmoudane Saliou. suñu fikkan suñu waajur nga suñu xarit nga bari na lu bari loo xam ne waxtaanu na si avant liste bi di am. dëgg la laajoon nañ sa xalaat waxoon nga ñu. ñëwaat nañ fi jamono yi ba liggéey bi bëgg a tàmbali. bi la sëñ bi dénkoon. ñëwaat nañ fi tamit tey. te ñëw tey bi nag. da di benn ñëw bokk si ñëw yéen doon ñëw. mooy ñëw yaakaar. ñun dañoo nekk di wër kilifa diine yi ngir lii ñu nekk. di ko wut ñu ñaanal ñu si. ñu boole si kilifa diine yooyu xam moom la ñuy wër. ngir xam ni lépp loo xamante ne ñu ngi koy wut. te boolewuñ si wàkk seen blaat. même boo ko amee tamit doo si mën a liggéey. ndax xam nañ seen blaat ni mu dem woon ak Serigne Touba ak ni mu dem si yoon bi. loolu moo waral Mbacké maanaam délégation bi yëpp. ñuy xëccoo conseil département. ci le 23 janvier bii ñëw nii. ngir koo xam moo ko war a jiite. ngir dimbale askan wi yërëm askan wi. loolu nag ñu jàpp ni. comme que xam na ni conseil département bi ñu ko yoree ba léegi. ci performance bi nga xam moom la ñuy tànn liggéey. daa jël avandaare. ñu ne kat mbirum suñ Touba wut a jël avandaare ci Sénégal gi yëpp. ci 46 yëpp moom moo jël 45e bi. loolu nag bi ne kat ñun waruñu toog xool lii muy amati ndax lii du wormal Touba ci la ñu kat fottiku ànd ak ñii def benn liste. si bokk gis-gis. ànd ak Abdou Mbacké nag mi nekk Mbacké ngir ñu taxawal liste bi nii ngir dem laaj conseil département bi. bëgg ku ñu si ñaanal ku ñu si jàppale. ginnaaw bi nga xamante ne nag jóge nañ fi nga xamante ne moom moo di kër Serigne Hamsatou Mbacké mu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké dem nañu fi nga xamante ne moom moo di Pofdy nag bi ñu fa demee ñu fekk fa Serigne Ahmad Mbacké moom Serigne Modou Rokhaya ñu teewlu leen ci micro Serigne Mahmoudane Saliou. jataay bi si kaw gi ndax ndigal la yaa ñu ko jox moo tax ñu toog fi waaye yow suñu lépp nga kër gi tamit xam nañ ko baax fonk nañu ko ndax fii ak Doyoly benn la si ñun yow suñu waaju tamit wutalewul leen loolu moo waral nin ko baaxoo di def bi ñuy ubbi maanaam campagne bi ñu tàmbale ko ci alxuraan dem Doyoly
dem ci kilifay diine yi tey jii nag ñu ñëw fii si Pofdy ngir sàkku si ñaan ci lii nga xamante ni moom la ñuy wuti di ko jongante si janvier bii ñëw le 23 janvier ci élection yi ngir ngeen ñaanu si yàlla may ñu si ndam te bu ñu si yàlla mayee ndam tamit ñu mën koo yore li neex askan wi ci ndigalu Seex Ahmadou Bamba ndax ñun kan Mbàkke suñu nekk sëñ Touba tekk tax ñu nekk suñu mën ak suñu am yëpp sëñ Touba la li ñuy laaj tamit sëñ Touba dong lañ si bëgg liggéeyal maa ngi koy wax léegi ñi ma àndal ma ne leen bu doon samay mbir kese giñ naa sëriñ Touba du ma ko laaj waaye damaa toog sama kër ma xool ni performance bi nga xamante ni mooy département bi ren moo jël afandaare ci Sénégal mu métti ma lool ndax mbirum Touba wóotu jël afandaare ma ne kat bëgg naa ko laaj ñi jëlee première ci député yi ci Assemblée nationale ngir bu mu ko amee bu 2022 bi ñëwaatee ñu def classement Touba gi si boppam jël première loolu moom la waaye bu fekkonte ni sama soxlaay bopp kese la mbooleem loo xamante ni bu faloo ba keroog mandat bi jeex li ñu lay fay benn oto bi may dawal moo ko ëpp ci salaire kon jàpp naa ne samay mbir tax koo jóg. dégg ngeen kàddu yi am solo yi nga xamante ne Serigne Ahmad Mbacké yëkkati na ko jëmale ko ci honorable député Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly mu nekk kàddu yi am solo waaye dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly yëkkati na ko jëmale ko ci askan wi nga xamante ne ñoo dëkk ci biir diwaanu Pofdy mu nekk kàddu yu am solo dig leen it dinaa leen jàppale ci li nga xamante ne moom moo di wàllum ndox waaye ne leen it dinaa leen jàppale ci li nga xamante moom moo di wàllum éclairage ginnaaw bi nga xamante ne tamit nag jóge nañu fi nga xam ne moom moo di Pofdy dem nañu nag fi nga xamante ne moom moo di Mbadianeen teewe li nga xamante ne moom moo di café ñu teewlu leen ci micro Serigne Mahmadan Saliou. ci fii nga xam ni tey ñëw nañ fi di leen seet si di nemm ko pour jël seeni doléance di nuyu kilifa yi nga xamante ne ñoo fi nekk sëriñ bi li nga wax dégg nañu ko soxna moom mi doon wax ci kàddu jigéen ñi dégg nañ sa wax waaye ki yoroon kàddu gi muy sëñ bi doon wax Baye Mor noté ñu li nga xam mooy doléance loolu rek nag moo tax ñuy wër ndax mbir boo koy laaj di ko laaj aw askan pour ñu dénk la ko war nga xam yittee askan woowu ba boo yoree mbir mi nga xam lañ ci saafara loolu moo wax waral bi nga xamante ni xam na ni war nañoo laaj conseil département bi ñu def suñu programme tëgg ko ci juróomi ponk ak fukki programme ak ñaar ngir suqali département bu Mbacké. ginnaaw bi ñu jógee Mbadianeen nag dem nañu daralu kër kàbb nag comme ni leen ko waxee woon ci njëlbeenu xibaar yi sëriñ bi taxaw na fa am fa ab diir waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di éleveurs yi xamal leen ne tamit xam naa seen ay jafe-jafe waaye dinaa ci taxaw incha allahu rabbi ginnaaw bi nga xamante nag gagné naa li nga xam ne moom di conseil départemental de Mbacké kon ñu teewlu leen ci micro Serigne Mahmadan Saliou. bu weer la doon tee bokk gis-gis borom ndox yi jàppoo yi Cheikh Abdou Bara Dolly ku koy wateel bii ngay watee ku bëgg seeni soxla gën a faju bii ngay watee man maay taxawu sàmmkat yi maay taxawu baykat yi maay taxawu ñi nga xamante ni ñooy transporteur yi kon Equateur bii maa ngi leen di xamal ni lépp lu ma man ci bu ma gañee dinaa leen si jàppale mooy fexe ba fii di set lamp yi tàkk ba am sécurité ba pare mooy na ngeen xam ni bu leen fàtte mukk seen kóllëre ak ñun ñi nga xamante ni Abdoulaye Wade mooy suñu waajur. ginnaaw bi nga xamante ne nag dem nañu daralu kër kàbb dégg ngeen kàddu yi am solo yi nga xamante ne sëñ bi yëkkati na ko honorable député Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly yëkkati na ko jëmale ko ci éleveurs yi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk toppaat nañu ko dem ci benn dëkk bu ñuy wax Ngasama nag mi ngi nekk ci wetu Daaru Rahman dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne sëriñ bi yëkkati na fa ay kàddu pilito jëmale ko ci askan woo fa dëkk ñu teewlu leen ci micro sëñ Mahmadan Saliou. asalaamaaleykum waa Ngasama maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di teg nuyoo boobu ci loxo ki nga xam mooy borom dëkk bi ak responsable parti bi nga xam moo fi nekk bi may ñëw nag délégation bu rëy la ñu àndal bu bokk gis-gis jaar fii nga xam mooy Ngasama ni ñu koy defe ci yeneen kër yi ngir ñëw saafonte ak yéen déglu seeni doléance wax leen suñuy soxla ngir ngeen jàppale ñu ci élection yi.
dégg ngeen kàddu yi am solo yi nga xamante ne honorable député Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly yëkkati ñu ko jëmale ko ci askan bi nga xam ne ñoo dëkk fële ca Ngassama waaye ba ñu fa jógee tamit dem nañu fi nga xamante ne moom moo di Daaru Minam 2 Maxima Binta ñu teewlu café yi nga xamante ni moom la sëriñ bi teewu ji woon honorable député Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ñu teewlu leen ci micro sëriñ Mahmoudane Saliou. tee bu baax ci teeru bu rafet bi ngeen ma teeru soxna Ami sant nañu la gërëm nañu la ci mobilisation ba am solo bi nga def yaag ñi nga àndal waaye li may njëkk a wax mooy gis naa ni fii dafa lëndëm léegi bu subaa dinaa taal lamp yi laay njëkk taal suba incha allah incha allah bu subaa ci heure bii da ngeen fekk fii leer nañ ma def kàddu Sëñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa tax ma di ko def ndax insécurité bi xamante ni am na fi kon soxna Ami bu subaa 10 heures dinaa yabal ki koy defar nga ànd ak moom wan ko fi lamp yi bii ak bee ak bee ak beneen ak beneen ak beneen ñu taal lamp yi. ba ñu fa jógee nag dem nañu fi nga xamante ne moom mooy say garage ci garage bi nga xamante ne fa la taximaan yi dem jànnatu ak police ba di taxaw ñu teewlu leen ci micro Mahmoudane Saliou. président Pape maa ngi lay nuyu yow mi nga xam ni yaa jiite garage taximaan yi nga xamante ni lim nañ ko fii léegi weddi nag gis bokk si tungu ni tamit du teew ni nataal mooy li nga ñu wan doy nañu li nga ñu wax doy nañu dana ànd ak yéen liggéey incha allah di nuyu sa porte-parole mooy Serigne Bara li mu wax lépp dégg nañu ko ndax xam nga képp kuy umpale chauffeur doo nit képp kuy umpale transporteur doo nit parce que ñoom ñoo tënk li nga xam mooy Sénégal ndax ñoo yore économie gu réew mi ba tax na gëdd gu leen war a jox dañ koo war a yokk teg leen ci kaw ku ko xamul rek pare woo pour liggéeyum réew loolu moo waral ñun bi ñu ko xamee ñu fas yéene suñuy procès ak suñuy programme ñu boole leen ci ànd ak yéen liggéey incha allah président Ndong na sa xool sedd na sa xel dal yaa ñi nga àndal bu ñu yàlla mayee ñu gagné li nga xam mooy conseil département bi danañ la jël yow mii nga nekk suñu conseil spécial ci président conseil département bi. jërë ngeen jëf mbokk yi loolu la ñu leen andiloon ci seen xibaaru campagne yi kon xam naa di leen di jox dig daje ba benn yoon incha allahu rabbi ak beneen candidat ci élection yi nga xam ne moom la ñu dëgmal mooy élection départementale maanaam élection yi nga xam ne dañ ko jagleel goxaat yi ñu àndoon ak ki nga xam ne moom di honorable député Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ñu jox leen dig daje ba benn yoon incha allahu rabbi di gërëm nag équipe technique bi yëpp ki nga xam te ne moom moo nekkoon ci réalisateur bi muy Serigne Modou Faye waaye di gërëm bu baax a baax sama caméraman bi nga xamante ne moom moo di Baye Dan Dia di leen ñaanal jàmm ak jàmm ba beneen yoon jërë ngeen jëf